rang muy 22 mai inshallah assalamu alaikum gay assalamu alaikum sama fansi assalamu alaikum sama mbokk yi wa akhlu lamb ma len di beggé bu baakha baax di len ziar di len wo nak le 22 mai inshallah fi ci ñaaxar wa fansi club dolel mia ñoy def sargal deuxième édition sargal mia ma len di wo nak ñepp kep kuy fansi mariama jaker gën ko xam ci mia jaker ma ngi lay wo le 22 mai inshallah bu ko ken tardé da ngay ñëw yeen ñëpp invité na leen yeen ñëpp dina neex dina yëngu dolel miya khaytata no saxla ka mi ñaaxar gaño fo ramboka to rayona ta jo fa pamé dolel miya khaytata no saxla ka mi ñaaxar gaño fo ramboka to rayona ta jo fa pamé fansi kalum na na dolel miya ka dañu fo boga don bu ger yona mariya male jege dir ya o may tata no sala ka mi nyaaka ganjo fo rambo ka to rayona ta jo fa pame dolel mi ya o may tata no sala ka mi nyaaka ganjo fo rambo ka to rayona ta jo fa pame ramuy 22 mai inshallah le 22 mai inshallah deuxième édition sargal dolel mia du yom dina neex dina yom rank.